أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dëkk fas yéene àndaar ak yéen naafila guddig weeru koor gi tey di guddig ñaar fukkeel ak juróom-benn ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak alqaariatu benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon bu noppee mu jéggalu yàlla lu mën dees na ko musal ci safara te dina mel ni ku woor diiru jamono yépp te dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni li mu bindeef yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee dees na ko booleeg jibril ak mikail ak israfil ak israil ñu gunge ko ba tàbbal ko aljanna yàlla ñu suñu borom boole wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsiduhu wa hablana kulla ma naqtaaru yallahu